bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala. xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suratul an'am toll ci suñu numéro 10 toll itam ci suñu aaya 54 fi nga xam ne fi la suñ borom di waxee ni muy teqantele ayatul quran yi ngir njub gi feeñ waaye ñi nekk ci njubadi gi itam feeñ. wa kadhalika nufassilu l ayat wa li tastabina sabila al mujrimin moo tax mu ne wa kadhalika ndaka noonu nufassilu l ayat noonu la ñuy teqantele ayatul quran yi suñ borom di wax dara di ci dellu si di wëlbati wax ji di ko waxe nga xam ne noonu waxe na ni da ngay fekk wax joo xam ne suñ borom daf koy waxati ko indi ko ci version yu bari ngir rek mu leer naññi ci nit ñi wali tastabina ngir mu bir sabilul mujrimina yoonu ñi nga xam ne ñoo nekk ci ak ndëng bu dee ci warsi dana ko nasab wax sabilal mujrimin mel ne boo nattale woon ne yow Muhammad ngir nga biral ngir nga leeral wali tastabina sabilal mujrimin maanaam yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñi ngi teqantal ayatul quran yi ngir nga leeral bu baax ngir nga saakoo leeral bu baax sabilal mujrimin yoonu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ak njubadi boo ne wali tastabina sabilul mujrimin rafa sabil bi nag day mel ne da ngay wax rek ne ngir yoonu njubadi gi leer ñu xam dëgg gi ak njub gi. alquran it noonu lay doxee li ci gën a bari su waxee ñi nga xam ne ñoo nekk ci ak njub ak seeni màndarga da ngay gis ma dikk wax ñi jubadi ak seeni màndarga. jàll itam di ko wax rek xul nee leen waxoon naa ci njëlbéenu saar wi nag xul yi dafa bari lool ci biir saar wi yoo xam ne yàlla mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nee leen qul inni nuhitu an a'buda allazina tad'una min dunillahi qul la attabi'u ahwaakum qad dalaltu idan wa ana min al muhtadin. wax na dëgg sun boroom ne ko qul nee leen inni wér ne na man day nuxiitu tereef na ma an abuda ci may jaamu allazina ñi nga xam ne te doona yéen a ngi leen di woo min dunillahi bàyyi fi yàlla. ne ko qul nee leen man day laa attabiu duma topp ahwaakum seen bànneex duma leen fekk mukk ci lii leen neex te fekk dëppuwut ak ngërëmal yàlla. su ma ko defee rek xad dalaltu kon sànku naa réer naa idan kon te bu baa wa ma ana déet man minal muhtadina may bokk ci way gindiku ñi. nee na man de tere nañ ma may woo kenn ku dul yàlla. bu nee nag allazina tad'una min dunillahi allazina mat naa bàyyi xel waaw dafa jëm ci léeg-léeg ñoo xam ne am nañu xel. masalan nit ki mën nay jaamu bant baa xeer comme ni waa Màkka daan def di jaamu di yet ay yàlla di leen jaamu waaye nit mën nay jaamu rab muy jinne nit mën naa jaamu jinne waaw te bu dee lu mel ne malaayika yi ak jinne yi nag leen dugal ci lu am xel moo tax mu ne allazina ñi nga xam ne daane tad'una yéen a ngi leen di woo jaamu ndax yéen a ngi sàkku ci ñoom njariñ di jéem a jañloo ci ñoom ay lor min dunillahi bàyyi fi yàlla. daane man duma def loolu laa attabi'u ahwaakum duma topp mukk seen bànneex ci loolu su ma ko defee rek qad dalaltu izan kon réer naa ne yéen te su boobaa wa ma ana déet man minal muhtadina ma bokk ci way gindiku ñi. li wax ni lu mat a xam la àdduna suñ boroom dafa am nu mu ko bindee lëndëm def fee nekk ak leer suñ boroom dooleel leer gi dooleel itam lëndëm gi soqi ko ci iblis ak kuréelu jinne shayaatin yi nga xam ne ci ak lëndëm moom ci la leen yàlla bind. leer gi bàyyi ko ci sayidna jibril alayhi salaam ak malaayika roxaaniyaat yu sell yi nga xam ne ci ak leeram ci la leen yàlla bind. bu dee malaayika yu sell yooyu di jëflanteeg morselin yi anbiyaaw yi ak kumbalul awliyaaw yi nekk ci kaw suuf nekk ci wetu ndeyjoor gi féetewoo leer gi muy njub gi ak dëgg gi. waaye iblis itam lënkaloog jinne shayaatin yi nga xam ne ci lëndëmam ci la leen yàlla sàkk ñoom it ñu nekk ci kaw suuf nekk ci lëndëm gi ak njubadi gi ak sobe gi
di jaxase di yàq. àdduna ñaari parti yooyu ñoo fi nekk, leer ak sun borom gi tam jaar ko ci jibril ak morsilene kumbalul awliyaaw yi, waaye itam lëndëm gi nga xam ne mooy càmmoñam mu jaar ko ci iblis ak kuréelu junne shayaati yi. léegi nag ni awliyaaw yi amee noonu la awliyaaw shayaati yi, awliyaaw seytaane itam noonu la amee. maanaam iblis dafa am ay awliyaaw yoo xam ne sax dafay egg ci di leen wax yu di leen jox ay xam-xam. maanaam shayaatinal insi wal jinni dafa am ñoo xam ne ci lëndëmuk iblis ci la ñu nekk. ñenn ñi ay nit lañu, ñenn ñi it ay jinne lañu. bu ko defee dañoo amaat nag seeni kàngam ci biir. moom la alquran wax na ko ci biir saar bi sax ci kanam, wa inna shayaatina la yuxuna ila awliyaihim li yujaadilukum. nee na am na ay shayaatin yoo xam ne dañuy wax yu seeni lonkaloo ñi nga xam ne ñoom la ñu lënkalool. maanaam shayaatin yi nga xam ne ay jinn lañ dañoo lënkaloog ay nit ñoo xam ne ñoom it daanaka rek seytaane la ñu, ndax seytaane feesal na dell ak lëndëmam ci ñoom. ñooñu nag dañ leen di samp def leen ay boxaaba, ñu nekk ay njabarkat lënkaloog jinn yi. jinn yooyu itam lënkaloog iblis mi nga xam ne ci lëndëmam ci la leen yàlla sàkk. moom la waxaat faneen ne hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli afaakin asim. gis nga mu ne yulquna sama waaye wa aksaruhum kaasibun ci fanaa ci Shu'ara. maanaam mu ne ndax duñu leen xibaar ñi nga xam ne ñoom la jinne shayatin yi di wàcc ci ñoom di leen di lënkaloog ñoom di leen indil ay xibaar. daana ñi lënkalool nag mooy ñu gën a mën a fen. waaw afaakin asim, ku la gën a ñëwee bàkkaar dàq laa fen rek ñooñu la jinne yi gën a mën a lënkalool. yulquna sama mooy dañ leen di indil ay information, waaye wa aksaruhum kaasibun la ëpp ci lañ leen di jox sax ay fen lay doon. su ko defee ñooñu ay njabarkat la ñu doon yoo xam ne jinne shayatin yi ñoo nekk ci seen ginnaaw. ñooñu nag koo xam ne sa aajo danga koo jëme ci ñoom ngir yaakaar ne ñoo la war a mën a dàqal lor wala ñoo la mën a andil njariñ, su boobaa yaa ngi jaamu, yaa ngi def ak jaamu jëme ci ñoom, yaa ngi wommatu jëme ci ñoom. su boobaa nag loolu waa da wàcc nga aw yoon ndax yaa ngi woo ñoo xam ne waru leen a woo ci sa aajo joo ñoddilu wala joo jañlu. an abuda allazina tad'una min dunillahi, ci yàlla nga waroon a jëm, yàlla ci nga war a taploo sa aajo, li nga ragal tam ci yàlla nga ko war a dàqalu. boo jëmee sa aajo ci yàlla, loolu it mi ngi aju ci kem sa maanaam sa tolluwaay ci sa ngëm yàlla, ci sa tawhid ak ci sa tawakul ci yàlla ak ci sa tafwid. sa tawakul mooy li nga bëgg lépp te di ko wut nga aj ko ci yàlla rek, xam ne moom rek moo la ko mën a jox te kenn mënulu koo jox ku dul moom. sa tafwid mooy li nga ragal te di ko daw wala nga bëgg koo dàq lépp mu sori la, nga aj ko ci yàlla, xam ne yàlla rek mooy ki la ci mën a musal. loolu nag ci yàlla rek nga koy aj. benn na nga jëfalante ci ak sa borom direct, nga xam ne yàlla rek ngay ñaan, yàlla rek ngay sàkku itam mu musal la. li ci desaat ci looy wàccee mooy loo wàccee ci mursalina yi wala anbiyaaw yi wala kummalul awliyaaw yi wala saalihina yi. maanaam am nga aaju ci suñ borom, xam bu baaxit ne yàlla rek a ko mën a faj, waaye nga geestu ci ay xaritam ak i soppeem muy yonente yi ak kummalul awliyaaw yi nga xam ne xarita suñ borom lañ. nga ne yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma lii ci barkeb sa yonente sàngam wala nitu yàlla sàngam. loolu mooy li nga xam ne moom lañ tudde tawasul. loolu su boobaa loolu tàbbiwul ci sirk, tawasul la. xam gi nga xam ne soppeeb suñ borom la ak xaritam la moo tax ngay ñaan yàlla di ko jaar ci moom. loola su boobaa lislaam xam na ko, mooy yow yàlla maa ngi lay ñaan sama aajo yii nga fajal ma ko bi xurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga ne bi barakati cheikh ahmadul xadim. nga xam ne xam gi nga xam digganteem ak boroomam la fa nekk ci rattax ak jiboo moo tax nga jaar ci moom. loolu ci yàlla rek nga jaar ba tey. loolu lañ tudde tawasul. ndax boobaa néewoo yow yonente bi yow laa ñaan ñaanuma yàlla, lii ma ñaan yow rek laa ko ñaan ñaanuma ko yàlla. déedéet waxoo loolu. néewoo itam yow ahmadul xadim lii may ñaan yow rek laa ko ñaan ñaanuma ko yàlla. déedéet, ñoom xam nga leen, xam ne ay jaami yàlla lañ, waaye soppe yàlla lañ, xarit yàlla lañ. nga bëgg nag mu gën a gaaw tax nga ne yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb sa jëmm yu sell yii di say soppe te say xarit. loolu ci zahir sax xam nañu ko. man ngaa dem ci benn ministère am loo fa soxla, ka fa nekk ministre bi xamoo ko, waaye nag xam nga koo xam ne xaritam la wëllaleem la, nga xam seen diggante tax nga jaar ci moom.
ne ko ministère sàngam dama faa soxla lu ma war a lijjanti ci ay këyit yu mel nangam ak nangam te léegi nag xam naa ne yow dégg naa ñu ne sa wëllëre la ma bëggoon nga defal ma intervention ci moom ngir mbir mi bañ a yàgg daal jaar fi mu war a jaar rek. nga xam ne xam nga léeg-léeg béréb bi liggéeyukaay ni mu bindoo mën ngaa sax jaar ci yoon li ngay def lépp ci njub la tege waaye mën naa yàgg lool ci kaw boo neexle wut ak yu mel noonu ngir nag bëgg yow li ngay lijjanti jaar fa mu war a jaar jàll tax nga jaar ci wëllëreem mu woo ko téléphone wax ak moom mu jox la rendez-vous gis nga su boobaa li ngay lijjanti de daal di mën a lijjanti ko ci yoon wu jàppandi woo xam ne tawasul gi nga tawasul ci xaritam ci lañ la faciliter mbir yooyu. yàlla it noonu la mel am na loo xam ne nga toog di ko ñaan ni suñ borom gën naa gaawe ci nga jaar ko ci ab xaritam loolu su boobaa ba tey rek yàlla nga ñaan waaye nag su fekkee da nga koo jaar ci wetu lëndëm gi ci njabarkat yi nga xam ne ay jinne siyaatin lañ lënkalool te iblis a nekk ci seen ginnaaw subaa yaa ngi maanaam topp seen bànneex ndax danañ la maltraité ci ay mbir danañ la digal sarax yoo xam ne ñoom nga koy defal danañ la defloo ay mbir yoo xam ne du neex yàlla du neex lislaam maanaam du neex yàlla du dëppoog li lislaam digle te amaana sax doo ko xam ndax loolu nañ la ko defloo nga xam ne danañ la dugal ci mbir yoo xam ne boo jëfandikoo woon sam xel sax doo ko nangu waaye yow yaa tàbbi ci lëndëm gi te lëndëm gi moo mel noonu waaw maa ngi gis koo xam ne mas naa dem cib sëriñ mu ko doon defal loo xam ne pour mu am xaalis la di ko wutloo tànku mbaam mu dee moos xam nga ñu lay wutloo ab tànkam waaw nga xam ne nee na dama ko wut am ma ko ma demaat wax ko ne ko mbaam mu dee moom wax dëgg am ma ko daal waa ji ne ko nañ bis sàngam na nga ñu jaar yoonu gosaas bi ba xam xëy na danañ ko am nga xam ne maanaam moom la àndal dugg àll bi jaar yoonu gosaas ba mujj am tànku mbaam nii nee na bañ eggee sa waaje ko dagg laxas ko daal di ànd ak moom xamalum ci def nee na waaye daal lam ko doon defal lépp nee na gisu ci dara nga xam ne wëndeelu na ba tas taxul mu am dara ca lañ ko doon wax mu door a nangu ne loola ay nax la nax nañ ko waaye jaarale nañ ko ci mbir yu bari yoo xam ne lislaam bëgg ko du ci jële lu dul merum yàlla kon wet googu du bunt boo xam ne bunt bu ab jullit war a ubbi la di ci jaar jullit am na wet gu mën a jaar ndax suñ boroom buur bu baax la bu bari yërmande andi na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ko alquran muy lu barkeel jox ko asmaullahil husna yi muy lu barkeel te loolu wàcc na ba jullit ñëpp jot ci boo jullee jàppee ba sell julli ba noppi toog mën ngaa yëkkati alquran boo ko mënee jàng ñaan sunu boroom wala nga jël sa kurus jël lenn ci ay turam nga tudd ko bàkk ko kañ ko toroxlu ci wetam ñaan ko soo ko mënul nga def la ko ci anam goo xam ne ka la koy defal ci wet googu la koy jaar waaye du ko jaar ci wetu lëndëm gi looloo tax mu ne leen loolu duma suñ borom ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee leen tere nañ ma may jaamu ñi ngeen di jaamu ñii ngi xam ne moom ngeen di woo ci sàkko fajlu seen aajo ci ñoom ak dàqulu lor ci ñoom te duñu yàlla waaw subaa yaa ngay wommata ci ñoom waaw nit ki koo topp ci ay bëgg-bëggam rek jaamu nga ko jaamu gi mooy wommatu ci li ko neex afaraayta man ittaxasa ilaahu hawa waaw sa bànneex sax boo ko toppee ci lépp daanaka def nga ko muy sa yàlla mu ne man nag laa attabiu ahwaakum duma topp mukk seen bànneex yàlla ne ko xul nee leen laa attabiu ahwaakum su ma ko defee rek qad dalaltu izan te kon wa ana min al muhtadin mu jàll wax ko ne ko nee leen qul nee leen inni ala bayinatin min rabbi wa kadabtum bihi maa indi maa tastaajiluuna bihi in il xukmu illa lillah yaxusu lxaq te wa huwa xayrul fasilin wax na dëgg ne ko nee leen inni wér na ne man day ala bayinatin min rabbi yéen yéen a am kumpa rek waaye man maa ngi ci yaqin bu leer nañ ci sama diggante ak sama borom ala bayinatin maa ngi ci lu bir lu leer min rabbi lu bawoo ci sama borom waaw maanaam loolu yonent yu bari wax nañ ko yonent yàlla saalix wax na ko yonent yu bari wax nañ ko saa bu leen seen nit weddee rek danañ leen wax ne yéen a xamut waaye ñun xam nañ ñun ci yaqin lañuy dox ñun jinne dikkaluñu rab dikkaluñu am nañ yaqin ci ne suñ borom mooy jëflanteeg ñun mooy ki ñu tànn te yónni ñu moo ñu woo ngir ñu gindi leen inni ala bayinatin min rabbi maa ngi ci lu leer ci sama digganteeg sama borom wa kadabtum bihi yéen nag wa kadabtum weddi ngeen bihi ci loolu
waaye nag man de maa indi nekkul fi man maa li nga xam ne tastaajiloona yéen a ngi yàkkamti bii ci moom. nee na waaye nag man mbugal mi ngeen di yàkkamti ba di ma naan ma na ñëw loolu man nekkul ci man loolu ci loxol yàlla mi ma yónni ci la nekk. waaw maa indi déet di nekk ci man maa tastaajiloona bihi lii ngeen di yàkkamti. waaw inil xukmu illa lillah yàlla rek moo yore àtte bi suñ boroom mooy àtte mbir yi. yàlla ci boppam moom mooy àtte mbir yi waaye du man li ngeen di yàkkamti nekkul ci man loolu ci loxol suñ boroom la nekk. yonent yàlla noohin waxoon nañ ko dem nañ ba mujj na ko yow daal wax ji bari na jërëtu ko li ñuy dig na ñëw mbugal mi ngay wax bu fekkee lu nekk la na ñëw. waaw qad jaadaltana fa aksarta jidaalana léegi nag faatina bi ma taiduna in kunta min as-saadiqin su fekkee li ngay wax dëgg la mbugal mi ngay wax yooyu na ñëw. yonent yàlla noohin lam leen wax mooy mbugal mi nekkul ci man yàlla moo koy andi te su ko soobee la koy def. waaw innama yatikum bihillah te it inchaa ndiyam soob na ko rek lay doon waaye wama antum bi mu'jizin ne leen mbugal mi ngeen ni yàkkamte da di ko xaar te naan na ñëw nekkul ci sama loxo loolu yàllaa koy wàccee te su ko soobee la koy defee waaye nag li leer mooy mënu leen ko rëcc mukk wama antum bi mu'jizin. moo tax mu wax leen loolu ci loxol suñu borom la nekkul ci man. yaxusul xaq yàlla mooy atti mbir yi te mooy ki nga xam ne mooy wax dëgg yàlla mooy ki nga xam ne moo ñuy nettali te lim ñuy wax lépp di dëgg. yaxusul xaq yàlla mboolem lim ñuy indil di ñu ko wax ak lim ñuy xibaar ci lu jàlloon ak lim ñuy wax ci lu nekk suñu kanam loolu lépp ak dëgg la. waxu moom yàlla xayrul fasilin mooy ngeen gi aji teqantel mbir ak leeral ko. daan ne ko ba tey qul nee leen law anna indi maa tastaajiluuna bihi la qudiya al amru bayni wa baynakum wallahu aalamu bizzalimin. wax na dëgg ne ne ko yow Muhammad nee leen law anna indi bu fekkoon ne daa nekk fi man maa tastaajiluuna bihi lii ngeen di yàkkamti mbugal mii ngeen di yàkkamti bu doon dafa tege ci dafa aju ci man nekk ci sama loxo kon la qudiya al amru kon mbir mi jeex na bu yàgg. waaw bayni wa baynakum kon sama diggante yéen waxatuñ ko li ngeen di yàkkamti te di ko woo nekkul ci sama loxo waaye ba nekkoon sama loxo nee na kon tey kenn waxatu ko jeex na bu yàgg kon la qudiyal amru àtte nañ mbir mi bu yàgg bayni wa baynakum ci sama diggante ak yéen. waaye nag wallaahu yàlla aalamu moo xam dëgg-dëgg zaalimina ci tooñkat yi ak la war ci ñoom ak kañ la koy def ak nan la koy defee. waaw maanaam yàlla bu leen waree mbugal kañ la ak fan la ak nan la koy defee loolu moom mbirama ci loxoom la nekk. loolu moo amoon ci diggante Moussa ak Firawna. Moussa ba mu jaaxlee ba jaaxle sonn lool ak nitam ci coono bi nga xam ne Firawna mi ngi leen koy teg ak jafe-jafe yeeg yëpp dafa daal di ñaan sunu borom ngir mu alak Firawna moo Qaaruna. sunu borom bañ ñaanee nee na leen qad ujiba da'watukuma maanaam nangu nañu seen ñaan waaw. waaye nag fastaqima yéen nekk leen rek ci li ngeen war a ne waaw borom xam-xam yi wax ne suñ borom nangu na seen ñaan ba dig leen ne dana toroxal Firawna waaye ñun ñu ne toog na ñeen fukki at door koo defaat bam nangoo seen ñaan ak ba muy alak Firawna ci géej ga ñu ne mën na 40 ans kon yàlla moom kenn du ko wax nii ngay def waaw la muy def ak nan la koy defee ak kañ la koy def loolu moom mbirama ci loo xam la nekk moo ko xam. ba tey mu jàll moom sunu borom subhaanahu wa taala daal di wax ne wa indahu mafatihul ghaybi te laa yaclamuha illa huwa wa yaclamu ma fi lbarri walbahri wa ma tasqutu min waraqatin illa yaclamuha wala xabatin fi dulumaati al ardi wala ratbin wala yaabasin illa fi kitaabin mubin. wax na dëgg mu ne wa indahu nekk na fa moom aji kawe ji mafatihul xaybi caabi kumpa yi te laa ya'lamuha du ko xam illaa huwa kulul moom yàlla nee na caabi kumpa yi mi ngi ci loxoom te kenn du ko xam kudul moom waaw maanaam kudul moom waaye nag kudul koo xam ne moom la soob ngir mu xamal ko ndax am na lu mu xamle. li tax mooy baama na ko faneen foo xam ne ci suuratul jinni bam ne aalimul xaybi te falaa yuzhiru ala xaybihi ahadan moom mooy ki xam xaybu te feeñalu ko kenn da caa teg ne illa man irtada min rasulin dul koo xam ne
moom yàlla la soob mu gërëm ko nam ma koo xamal ko lu ko soob kon yàlla rek moo xam xëybu ak kum ko xamal ndax xam leen a xëybu waaye ci ña ko soob min rasulin jooju sax am nañu ko takk ci yonente yi rek jàpp ne ku dul yonente xamul xëybu waaye rasul boobu mën naa yaatu ndax yàlla moom ku ko soob rek mu xamal ko lu ko soob wax dëgg yàlla moom xamal na xëybu ba xamal sax xëybu ñoo xam ne du ñu ay yonente waaw yàlla moom ku ko soob rek mu xamal ko lu ko soob mu wax itam ne wa yaalamu maa fil barri wal bahri moom yàlla mooy ki nga xam ne moo xam mboolem li nekk ci biir jéeri ji lépp ak li nekk ci biir géej gi lépp jéeri ji mooy kaw suuf li fi nekk lépp dara nëbbuwu ci sunu borom subhaanahu wa taala laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama la wax dara nëbbuwul ci moom waaw waaye la nekk ci biir géej gi it noonu la ko sunu borom xamee waaw moo xam li nekk ci biir jéeri ji ak li nekk ci biir géej gi wa ma tasqutu min waraqatin illa yaalamuha nee na mboolem li nekk ci jéeri ji ci ay garab te am ay xob nee na sax amul wenn xob bu cay wow di dagg di rot lu dul ne moom yàlla xam na ko yëmul ci xam ko waaye moom mooy dogal dagg xob ba sax mu door a dagg ci qudratoom ak iradatoom ak nammeelam ak kàttanam ca la xob bay dagge ci coobare sunu Boroom ak ndigalam ànd ak xam-xamam ak gis-gisam wa ma tasqutu min waraqatin illa yaalamuha waaw li garab yi bari nee na amul benn xob sax woo xam ne dana dagg di rot te yëgu xam ko dogal ko mu door a am wala xabatin fi dulumaati l ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin nee na amul wenn fepp wa gën a néew wa nekk ci biir lëndëm yi suuf yi nekk ci suuf ànd ak lëndëm gi lu dul ne sax sun borom xam na ko ba foofee fepp wa tege ci kàttanam ak nammeelam la fa tege te fepp wooy virgule du ko bouger ci lu dul coobere sun borom subhaanahu wa taala suuf si ngay solaale ci sa biir daal di ko daj ci sa biir daal yi sa tànk tege ci sax foofee mu tege sun borom la soob moo ko fa teg te yëg na ko te bu yëngoo moo ko yëngal ba tey wala xabatin fi dulumaati l ardi man nga ne itam mboolem jiw yi nga xam ne nit daf koo jël ji ko ci suuf wàqi bam ko tàbbal ci daal di suul di xaar mu taw di xaar mu sax loola sun borom xam na ko te benn fepp bu cay sax ci coobare sun borom lay doon ak kàttanam ànd ak xamam ak yëgam wala ratbin wala yaabisin mu ne amul benn gàncax guy tooy di dund wala mu wow lu dul ne loolu lépp fii kitaabin mubin lenn lu ci nekk sun borom daf koo dogaloon gàncax sàngam dana sax ci dat sàngam ci heure sàngam ba dat sàngam dana wow dana dee dana dagg dana rot mbir yi daara dajjantiwu ci lépp ay code la ay natt la yoo xam ne sun borom moo ko tëral noonu di ko ni doxale moo tax mu ne amu ci lenn luy tooy baa muy wow sax lu dul ne fii kitaabin mubin yàlla mi ngi ko bind ci téere ma ngi ko bind ci lawxil mahfuz dogal ba foofa la nekk lu cay xew rek ci coobare sun borom lay xewee kon lépp fekkoon na sun borom dogal ko maanaam wala xabatin fi dulumaati l ardi boo jiyoon sa gàncax ci suuf lenn la sax lenn la des ci biir dee loolu coobare yàlla la du mbir mu échec sun borom loola la bëggoon loola la def wala ratbin wala yaabisin soo jëmbatoon sa garab yi tàndarma yenn ya dund yenn ya daal di wow dee nga roose ñu wow dee coobare sun borom la te leen lu ci nekk noonu la ko xamee nammee ko woon noonu dogale ko woon noonu kon ñi ngi ci wa indahu mafatihul ghaybi laa ya'lamuha illa huwa wa yaxlamu ma fi lbarri walbahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala xabatin fi dulumaati l ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin incha allahu bu ñu dellu siwaatee ak yéen rek danañ ko topp ak